الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله gannaaw bi ñu sante yàlla mi nga xam ne moo wàcce ci jaamam bu tedd bu màgg bu yëkkatiku bi ay daraja téeréem bu tedd bu matale bii nga xam ne amul benn manki ñoo ngi koy sant ga yayoo ci moom di nuyu mbokk yépp di jéggulu di am naqar di am metit ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne mbindeefu mu ñàkk solo mu doyadi nii wax na ko ci téere bi yàlla bu tedd bi te muy loo xam ne dara du ci dëgg muy luñ weddi di luñ ñaawlu di loo xam ne jullit yépp ñoo ko war a metitlu ñoo ko war a ñaawlu ak jullit noo man di mel lu sa ngëm suufe kàddu yi waru doon kàddu yoo xam ne danga koy romb rek jàll war nga cee mën a peese sa boppit fi la kàddu yu toll nga xam ne foofu la sa ngëm toll yow kàddu yi fi mu toll ci sa xol nga xam ne yow foofu la sa ngëm yàlla toll alquran kenn dafa wërta wax jëm ci ba pare di ca teg kàddu loolu du dëgg ak noo ko man di jëmale kàddu du dëgg moom wuru cee topp alquran du dëgg wuru cee topp ay kaf la wuru cee topp ay mbalag la wuru cee topp waxuma laa ngay wax di ku toll ni yàlla borom bu toll ni yàlla nga naan day taaxuraan loolu kàddu yu ñaaw la yoo xam ne képp ku koy wax sa kéefër dafa leer te képp koo xam ne mériwula ci kàddu yooyoot yaa ngi moom a yam kon képp kuy ab jullit rek dalaa war a mere ci sa kàddu yu ñaaw yi te nag li nga wax moom yow yaa ko wax mais du dëgg li tax nga wax ko nag yaa ko xam réewande ne moom ci la bokk réew nag mooy beew rek nit ki dana toll foo xam ne mbewtem dana tax duutu am lu muy ragal a wax mbewtem dana tax dana jàpp ne moom lépp la xam lu mu wax rek loolu jub na lu mu wax du mujj fenn mbewte dana egg foofu ci nit yow nag egg nga foofu ndax boo demee ba jël téere bi yàlla bi man cee tànn lenn naan lii ay léeb la rek waaye amut borom bi day taaxuraan loolu reewande mënu koo passé muy loo xam ne képp kuy kilifa am kàddu ci réew mi man cee dogal te dogaloo ci li war maanaam yar bi war ci yow teguñ la ko
kooku moog yow a yam kon kilifa yi nga xam ne ñoom lañ teg réew mi ci seen loxo war nañ laa yar ba kenn duutu ko xalaat ba duutoo ko xalaat yow ba nga xam ne def nga lu ñaaw ba nga réccu ko buñ ko defut ñoo yow a yam ndax sa kàddu yi moom képp ko amul nopp ci réew mi di dégg walla ni nit di déglu di la yut ay xibaar jot nga ci nga jot ci wax ci walla nga def ci la nga man walla nga ñàkk koo def moo fi am rek waaye sa kàddu yi moom nekkut kàddu yoo xam ne yu làqu la ba kilifaay réew mi bañ cee jot nuñ mën a jotee sama kàddu yi kon fekk na yow mën nañu jot sa kàddu yi te sa kàddu yi bépp kilifa bu ci jot ngay mbubboo diine moo xam diine boo bokk nag moo xam diine boo bokk war nga koo naqarlu ndax yàlla la tudd daf ne yàlla day taaxuraan muy kàddu bu ñaaw maa ngi jéggulu ci wax ji yàlla nag ñun ñëpp ñoo ko bokk mu wëlbati ko tudd ci biir alxuraan jullit ñi ñëw kon jullit ñi kese moomuñu wax ji waaye képp koo xam ne gëm nga yàlla ci nga bokk ndax yàlla moom nga gëm moom la tudd wax ko lu ñaaw kon ak koo man di doon moo xam nitu kuy jàng alxuraan nga wala nga di ko jàngale wala imam nga wala déet wala ab commerçant nga wala sàmm nga wala baykat nga wala sax ab waykat nga sax waaye yow gëm nga yàlla nee nga gëm nga yàlla ba buñ taxawoon jàkkaarloog yow ne la gëmoo yàlla nga wone sa metit taxaw yëkkati sa kàddu ne bul ma ko waxati lii mut siise mii wax war na laa naqari te war ngaa wone ne naqari na la lu dul loolu naafeq am na ndax wax ji moom du dëgg seen borom moo ko weddil boppam yàlla moo ko weddi li yàlla weddi nag nit ku taxaw bëggu koo saxal dañ naan la waxoo dëgg walladi awhaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibadihi la xabirum basir li nga xam ne man maa la ko jox maa la ko wax yu sol la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dëgg la loolu mooy dëgg sax la wax téere bi yàlla bi amul loo ciy jël ba mën koo ayibal bëgg mën koo doye dal déedéet lépp lu ci nekk rek loolu dëgg la minal kitaab la sin borom wax wallazi awhaynaa ilayka minal kitaab lépp lu nekk ci téere bi rek wal xaq loolaay dëgg waaw lépp lu nekk ci téere sin borom bi rek loolaay dëgg leneen lu contre loolu moo nekk dëgg te téere bi sax yëmut ci ne moom loolu mooy dëgg mais dafa dëggal yeneen téere yi nga xam ne ñoo jiitu woon musaddiqan lima bayna yadayhi yi jiitu woon téere bi téere bi di koy dal leen a dëggal moom li mu andi dëgg la lépp lu nekk ci téere bi dëgg la ba pare dafa dëggal téere yi jiitu woon léegi nag bu fekkee ne yow dangaa réew wala dangaa réer wala dangaa dof bu mu ci mën di doon loolu yow la concerné mais borom bi moom ni muy waxee
dafa xam ay jaamam moo tax mu waxee noonu ñoom noonu moo tax mu ne inna laa bi ibaadihi la xabirum basir moom dafa xam jaamam yi dara réerul leen ci ñoom dara réerul yàlla ci jaamam yi moo tax bu bëggee wax ak ñoom day xam fan lay jaar yan kàddu lay wax lay yëkkati yan parole nu muy waxee ak ñoom kooku nag ni muy waxee ak jaamam yi boo ko déggut na ngay bàyyi mais bul ko saboote moom dafay gis jaamam yi xam fi ñu toll ku ci nekk fi nga toll nan lay wax ak yow pour nga dégg yow nag loolu boo ko déggut da ngay noppi mais alquran màggaayam ni mu toll yow tuuti nga yow ci doye dal ko yow yaa ciy toroxe jamono yi génn nga ci diine l'islam bokkatoo ci xanaa nga tuub duggaat mais fi mu toll nii moom nekkatoo jullit mortan nga génn nga ci diine ji da ngay tuub duggaat te nag da ngaa tooñ jullit ñi nag li ma waxoon léegi rek amul kenn koo xam ne buñ jàkkaarloo woon ak yow ne la doob jullit dalay metti ba pare bokkoo ci nga mën a maanu naan man sama yoon nekku ci léegi ci nga bokk ci ñi mut siise mi tooñ ci nga bokk kon sañ ngaa jëflante ak moom ndax lim laal ci jullit ñi lim laal ci way gëm yi loolu dong la way gëm yi am way gëm yi laay wax ndax jullitam ci ñu du jullit ñu ngi ci képp koo xam ne gëm nga yàlla rek yaa ngi ci biir lim laal ci ñoom nag loolu dong lañ am yàlla ak alquran jullit ñoom alquran yàlla moom ñun ñëpp ñoo ko bokk tudd na yàlla ne yàlla day taaxuraan wax ne alquran am na ci loo xam ne du dëgg te suñ borom moo ne wal xaq wallazi awayna ilayka min alkitab wal xaq léegi loo ci mën loolu da nga koy weddi loolu nag boo ko weddee tooñ ko jullit yëpp ndax dang ne leen seen téere bi ngeen di woote woo bu ngeen ko tegut fee di ngeen jàpp dara wéru ci bu ngeen ko tegut fee di ngeen jàpp dara wéru ci xaw ma nag koo bëgg mu bég ba tax ngay wax li waaye tooñ nga ñu tooñ nga jullit yëpp képp kuy jullit tooñ nga ko te borom bi da koo jaral waat géñ ngir dëggal alquran wassamaa'i zaati raja'i wal ardi zaati sada'i innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl maa ngi géñ borom bi mooy wax maa ngi géñ ci asamaan mi nga xam ne mooy borom taw mooy borom wërsëg di taw nit ñi mën a am seen wërsëg asamaan moom maa ngi ciy géñ maa ngi géñ ci suuf mi nga xam ne bu asamaan tawee moom mooy xar gàncax génn yàlla mooy waat li tax muy waat fonk na ko kon mu ne innahu la qawlun fasl moom alquran lu leer la wax la ju leer wax ju wér wax la joo xam ne dëgg la wa ma huwa bil hasl nekkut ay caaxaan nekkut loo xam ne léeb ak lëppen la déedéet dafay dikk di leeral di faram fàcce ku ci nekk fa nga toll alquran wax ak yow foofu léegi nag lii ku ko déggut da ngaa war a noppi boo ko xamut da ngaa war a maatu
ak réewande ak mbon ak caay-caay bëgg àddina warul laa yóbbu ba nga egsi fii